auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi comme niñ ko tàmbalee woon rek ci suba ba ak ci fii tey ci ngoon gi mën nañ ni di déroulé li nga xam ne mooy bisu xasaayid bi gis nañ maanaam taxawaay bi nga xam ni boobaak léegi mbokki taalibe yi ñu ngi koy amal ci liggéey bu am solo ci commission yi nga xamante ni maanaam fal nañ ko ci biir daara ji muy mbootaay yi nga xamante ni maanaam fal nañ ko ci biir daara ji ñu ngànk liggéey bi tey nag ñu taxaw ki nga xamante ni mooy jëwriñ ni liggéey bi ñu koy wax jëwriñ Serigne Makhari Seck jëwriñ Serigne Makhari Seck nag di jëwriñ joo xam ne wax dëgg yàlla comme niñ ko waxee rek xëy na sax maam duñ ko jox maam duñ ko présenté moom incha allah rek bu dugg see rek danañ ànd ak moom yaatal ak moom bu baax a baax ci bis bi ni nga xamante ni maanaam taxawoon nañ ko boobaa ak léegi waaye balaa boobaa dañ koy jox maanaam mu nuyoo kon jëwriñ bismillah auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiite di leen koy ziar bi Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg bi loolu tax ak wér di ziar mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp di rafetlu bu baax a baax jataay bi di ci am mbégte lool macha allah jërëjëf sëñ Maodo. ok jëwriñ comme taxawaay bi nga xamante ni maanaam doon nañ ko amal ci at yee weesu bañ ca génnee ñu doxaat ay weer di waajal li nga xam ne mooy bisu xasaayid bi maanaam tey boo ñu mënoon a indil maanaam ay leeral ci wàccaay yi nga xam ni maanaam amee nga ko yow ak mbokk taalibe yi nga xam ni yaa leen jiite ci liggéey bi moo xam ci réew mi la wala ci bitim réew ci gox yi fasantikoo yëpp rek ak commission yeeg ñëpp rek maanaam wàccaay bi nga xam ne maanaam amoon nañ nga ko ak ñoom jiirub maanaam boobaak léegi bi nga xam ne weesu nañ bu daaw ba nekk ci bu ren bi maanaam wàccaay woowu nan nga ko dundee ak mbokk taalibe yooyu. waa sëñ Modou ñu ngi lay ziar bu baax di rafetlu bu baax laaj boobu wàccaayu bisu xasida bi nag daanaka ci tënk comme niñ ko daan waajale rek noonu lañ ko waajale wala nu ko raw muy maanaam bu bisu xasida bi xasee jàll suñu xel ak suñu xalaat yëpp day nekk ci bis bi nga xamante ni moom la ñuy dëdmal déwén di ci nokk di ci dox di nekk ci daje yi ak ba keroog maanaam bis bi dëdmal si ñu jokkoo ak waa diwaanu ol xasida ñu jàppal ñu date boo xamante ni bu placé wu la boo xamante ni maanaam da dëppoo ak xasida journée xasida yi buñ xasee jàpp date bi nag wàccaay ñu koy waajal mooy comme ni ñu ko daan waajal rek ci réunion yeeg daje yeeg fépp foo xamante ni daayira bi am na fa cellule mooy xam mooy fii ci bëtu forage man fi la cosaanoo ak Ndakaar goo xam te ne lépp ci mbooloo mi ci ndaw yi fa lañ féete ak ci diaspora bi fépp rek danañ fa am nañ fa ay maanaam ñoo xam te ne ñoo fay taxawal daara ji di fa def ay réunion yëpp ngir wàccaay bis bi am na tamit bureau boo xamante ni yi ëpp tamit ci li ñuy nos fa lañ koy nosee nga xam ne bureau bi mooy lëkkale di jokkale mboolem fu doomi bët nekk moo xam ci diaspora moo xam ci bitim réew ci biir réew mi ñu dajale leen ci biir groupe boobu noonu fa la ñuy waxtaane maanaam lépp lu jëm ci wàllu bis bi noonu lañ koy waajale ci ay réunion ak ay daje ba suñu borom dogal ñu agsi si fii tey nga xam ne ni ñu ngi ci sippaandaw tey sant yàlla bu baax a baax di ñaan suñu borom nangul ñu lépp jërëjëf allahumma amiin jëwriñ waaye tey buñ gisee dañuy fàttaliku li suñ mag ñi daan wax ne amul kenn koo xam ne soxlaam yëpp mën na koo taxaw moom dong te du ci soxlaal yëpp keneen ku mën ni doon maanaam ñu xoolee bis bi ni mu taxawoo tey nga xam ni gis na ci ay xar kanam yu wuute moo xam ci gox yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci tund bi maanaam mel na ni mbir mi xaw naa woyof lool ci daara ji maanaam ni nga xam ne noonu lañ ko war a taxawee ndax booy xool bu ñu njëkkoon daayira la ba ñuy sos it yaakaar naa amoon na ay taxawaay yoo xamante ne daan na gën a métti waaye dafa mel ni fi mu ne nii ak mbooloo mi nga xam ne gis nañ ko muy daara yi nga xam ne ñoo ñu wër maanaam nan ngeen dund ak ñoom ba tax maanaam tey jii maanaam mbir mi xaw a jàppandal lool ci yéen moo xam ca waañ wala moo xam conditions yi daal macha allah gis nañu lépp daal alhamdulilah rabbil alamin xaw naa wàññiku lool charge bi nga xamante ne moo ci war na am yaakaar naa lu bëree bëri wàññeeku na ci maanaam ñooñu nan ngeen dundee ak ñoom ak nan ngeen communiquer ak ñoom ak nan ngeen yaatale ak ñoom ba maanaam ñoom ñu tàbbi si ci biir liggéey boobu. waaw jëwriñ sëñ Modou loolu comme lu ñuy wax rek dañuy sant sëñ Tuubaa ndax liggéey sëñ Tuubaa moo demee noonu ndax liggéey bi biñ koy doog a sos yaakaar naa bisu xasida bi biñ koy jëkk a taxawal biñ koy waaj ak ci bis biñ ko jàpp muy tabaski biñ ko jëkk a def 2016 su ma jaawalewul maanaam matul weer ci lañ ko taxawal ci njàlbeen gi waaye liggéey sëñ Tuubaa maanaam yow tàmbali rek nga xam waaye bul xam fu mu yemi maanaam ñu ngi ko sosé woon ci dëkk bi waaye fi ne nii dëkk bi kay bëtt forage kese mootu ko bisu xasida bi tund
Kajoor gi tund Njaay Mbéjéen gi ñëpp ko bokk ndax maanaam ci wàccaay yi moo xam réunion yi ma la waxoon léegi moo xam daje yi ñun ñëpp ñoo koy ànd réunion yi du waa Bët Fara rek ñooy daje di réunion waaye waa tund wépp ñooy ànd réunion yooyu noonu bu ñëwee ci bis bi tamit commission boo jël am na ci commission yoo xam te ni jëwriñu commission yi sax dëkkuñu ci dëkk bi ci yeneen dëkk yi la dëkk loolu nag maanaam liggéey Sëñ Tuubaa mooy demee noonu ak tamit di sant bu baax ñi nga xamante ni maanaam ñooy ndaw yi nga xamante ni ñoo taxawaloon lii ndax it danañ liggéey bu rëy ci yaatal gi te dañuy ñaan ba mu gën a yaatu ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom noonu la rek maanaam ñëpp ci bokk képp koo xamante ni moom agsi nga ci rek wax dëgg yàlla bokk nga ci liggéey boobu kon dañ ciy gën a woo ñëpp di gën a wax ñëpp rek comme bii jàll na ci jàmm incha allah rabbi ñu gën a waajal bis yi nga xamante ni ñooy ñëw ñu xam ne liggéey Sëñ Tuubaa du xañ na fii lañ koy defee ndax fii lañ ko sosee woon waaye tund wépp ko bokk ndax ñëpp ay joxe seen sas bari na ñoo xamante ne fi ne nii dañuy bindu di natt di joxe seen i sas di teew ci réunion yi wax dëgg yàlla kon dañuy sant bu baax a baax mbooleem ñoo ñëpp rek ñi nga xamante ne ñoo nekk ci alentour dëkk bi seen taxawaay am na solo lool macha allah rabbi bu ko defee dañuy ñëwaat ci li nga xam ne mooy daara ji rek maanaam yàq li nga xam ne yàqal nañ ko yaakaar naa su ma juumut am na membre yoo xamante ni nekkul ci biir réew mi tey jii xëy na ñu ngi bitim réew di jaajëfal suñu mbokki internet yi ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ak suñu seen yi nga xam ne ñoom la ñu àndal muy Touba Vision ak Tayssir TV ñu ngi leen di jaajëfal baax wax dëgg yàlla ñoom it def nañ ab jàppandal ci li nga xamante ne mooy liggéeyu daara ji wax dëgg yàlla bi ngeen jokkoo ak ñoom su ma juumut xam naa jàppandal na leen mbir mi baax a baax ba jàppandal ko ñi nga xamante ni maanaam jëf nañ ci bis bi te amaan na tey nekkuñ fi ñii ñu ngi Amérique ñii ñu ngi Italie ñii ñu ngi Espagne ñii ñu ngi Brésil maanaam ndaw yooyu tam lan nga leen di soññi ak lan ngay communiquer ak ñoom maanaam wàccaayu bis bi ndax wax dëgg yàlla joxe sa lépp ba pare toog foofu ndeysaan di ko xool ci li nga xamante ne mooy ay kii maanaam yéene ji ñu amoon mooy ñëw waaye tey dañuy laaj maanaam ñooñu nan ngeen di saafonte ak ñoom nan ngeen di jokkoo ak ñoom ba maanaam seen addiyee di mën a agsi ci biir liggéey bi ñoom it ñuy mën a bàyyi xel liggéey bi saa su rek ndax boo xool sori nañu lool ñooñu nan ngeen di jëfante ak ñoom waaw gannaaw loolu balaa loolu dañuy sant bu baax maanaam ñi nga xamante ni ñoo fi teew di waa média bi di waa Touba Vision ci njiital Serigne Khadim Seck nga xam ne at yii yëpp moom moo ñu koy defal nii la koy defee te da koy def direct ak Serigne Alaaji Thiam moom it di Tayssir TV ñu xam ne dañ ñu ngi ciy def liggéey yaatal gi ñoom ñu ngi ciy def liggéey bu am solo tey wax dëgg yàlla saa bu ñu leen woowee maanaam jàpp nañ bis bi dañ ko yombalal ba nga xamante ne dañu naan maanaam ban bis lay tombel ak fan lay placé wu ñu leeral leen lii saye dootu ñu ci sonn ñoom dañ ko daal di waajal bu ñëwee ñu teel a ñëw fi ne nii ci suba ba léegi lañ fi nekkan mën nañ ne daanaka dara raw leen ci bis bi lépp ñu ko jël ñoom it dañ leen di sant bu baax a baax di ñaan télé yi di Tayssir TV ak Touba Vision bi suñ borom gën leen a yokk ba ñu yëg ko ba li ñu am ci ay yéene ci liggéey suñ Touba bi suñ borom defal leen ko boo defee li nga wax ci maanaam yi nga xam te ne mooy waa diaspora bi maanaam sant gi ñu doon sant waa Touba Vision day dellu rek ndax maanaam jàpp na laan dimbali nañu ba maanaam ñooñu nga xam te ne ñu ngi bitim réew te suñ borom dogal mënuñoo fekk si bis bi maanaam seen i jëmm ñoo dul teew waaye seen i xel ak seen i lépp dara du leen ci ump ndax maanaam ñoom dañuy yor seen i caméra nekk ci biir dëkk bi lépp dañ koy jël di leen ko woon mu nekk en direct ñu mel ne ñu nekk maanaam ci biir bis bi loolu tamit wax dëgg yàlla ak sant la te it ñoom it dañ leen di ñaanal bu baax a baax ndax tukki yi dafa metti waaye nag alhamdulilah ba nga xamante ni ñoom maanaam fàttewuñ li ñu bàyyi ndax liggéey Sëñ Tuubaa ngay jël saw ñaq ndax lu bare ci bis bi ñoom dañ ko ciy def te duñ ci fekke dara kon wax dëgg yàlla yayoon nañ ak sant yayoon nañ ñaan ñu ñaanal leen baax a baax suñu borom yokku leen wax dëgg yàlla réunion yi ñuy def nag yu bare day am ci biir groupe WhatsApp bi ci bureau yi dañ ci participer di jox seen xalaat ni programme bi tëral di tëddee kon ñoom dañ leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal baax a baax suñu borom gën leen defal ay xéwal ci barke Sëñ Tuubaa jërëjëf. waaw kay jëriñ kon booy xool daanaka ñu ngi ci cëppaandaw gi kon ni ñuy def mooy laaj la rek say kàddu yu mujj. waaw kàddu yu mujj daal xanaa sant rek sant yàlla suñu borom di gërëm Serigne Touba ci liggéey bi ndax comme li ëpp ci liggéey bi mën nañ ne ay ndaw a ko door te it ñuy sosoo ci keppaaru daara ji wax dëgg yàlla génn dem Dakar suñu borom def ci ñoom xel ba ñu taxawalaat liggéey bu rëy bii kon dañ ciy sant baax di ñaan ci barkeb Serigne Touba suñu borom gën ñoo kartanal gën ñoo dooleel gën ñoo musal ci saytaane ba yoon wi ñu xam te ne ñu ngi ci yaakaar ngërëmul suñu borom ñu am ko dañ ciy sant baax di am mbégte di sant ñëpp mboolem koo xamante ni teew nga fi ñu ngi lay sant di la gërëm képp aman yéene teew tamit wax dëgg yàlla yéene ji agsi na
kon ñu ngi ñaanal ñëpp bépp araf alxuraan bu ñu fi jàng bépp araf xasida yu ñu jàng yàlla na suñu borom ful te tuur ko ci àdduna bépp tuur ko ci réew mi tuur ko ci tund wi wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte ñu ngi jaajëfal ñëpp nag dëkk yi nga xamante ni ñoo bokk dëkkee ci gox bi te ñu bokk liggéey bi ñu ngi leen di jaajëfal encore une fois wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na lool macha allah jërëjëf. alhamdulilah rabbil alamin kon ñu jaajëfalaat leen bu baax a baax rek di leen wax ni ki nga xam ne moom lañ seqaloon waxtaan wi mooy jëwriñu liggéey bi ñu koy wax jëwriñ sëñ Maxari Seck di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex moom it tëbb ko kartan ba léegi yéen ji nga xam ne am na ko ci liggéey bi ànd ko mbokk talib yëpp suñu borom mi defal ko ci mu am ci lu kawe njort incha allah rabbi ñu ngi lay jaajëfal baax di la ñaanal jàmm bu baax di la ñaanal saxaar daara ni bu baax a baax di ko ñaanal mboolem koo xam ne yaa ak ñoom yéen a ànd liggéey bi moo xam ci biir réew mi la ak ci bitim réew ci tund wi yëpp rek bàyyiwuñ jenn daara rawatina waa Ahlu Xasida bu Touba Kajoor wax dëgg yàlla gis nañ seen taxawaay bu baax a baax di jaajëfal ñëpp di la wax rek ni wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay bi rafetlu nañ ko bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom mi nangu ko te lépp loo xamante ne ñu ngi ko ciy jëf rek comme ni ma ko waxee muy dàq ci bëgg sëñ bi ak ngërëmal sëñ bi yàlla nañ ko suñu borom defal subhanahu wa taala kon jërëjëf ñu ngi lay jaajëfalaat baax bu ko defee kon ñu ànd ak suñ mbokki seen YouTube bi incha allah rabbi bu ko defee delluwaat ci biir baas bu soobee yàlla jërëjëf